asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki àdduna mbokki Sénégal seen soppe Bala Moussa Sarr moo leen di nuy di leen di ziyaara di leen di jaajëfal bu baax a baax di sàkku si yéen ngeen di abonné si suñuy seen Gandiol TV mbokk yi tey ñu ñëw fii si Sébikotane fekk si góoru yàlla fekk fii borom xam-xam mu di oustaz Serigne Pape Diouf macha allah nekk fajkatu cosaan doon ku yàlla may fa tabarakallahu macha allah tey nag waa Gandiol TV fii lañ doxantu. ñëw fekk si ndaanaan boo xam ne macha allah kenn werantewul li ko yàlla may si xam-xam mu doon koo xam ne dafay faj rab fa tabarakallahu macha allah di dindi li nga xam ne mooy liggéey di def li nga xam ne mooy ñaan di defalaate li nga xam ne mooy kaaraange li si wàllum cat li nga xam ne mooy ndoxum siti daf koy faj li nga xam ne mooy toppum siti daf koy faj émurit daf koy faj fa tabarakallahu ku nu takk xala moom moo si ay macha allah góor gu tele daf koy faj si ni mu gën a gaawee macha allah góor gu néew kàttan si wàllum sëy daf koy faj macha allah jigéen ju mënta am doom fa tabarakallahu yàlla may na ko si jigéen ju taxaw si am doom yàlla may na ko si fa tabarakallahu kuy ëmb muy yàqu macha allah taala li ko yàlla may si xeetu xam-xam macha allah kenn mënu kaa nattale kon nag boo la ñu toppee ba si kanam incha allah di ngeen xam tey suñu gan gi mooy kan fa tabarakallahu asalaamaaleykum yaa oustaz asalaamaaleykum yaa imam asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. fa tabaarakallah ñu ngi nuyu àdduna wërngal kàpp fa tabaarakallah ci seen taxawaay yi tamit yéen Gandiol TV ci seen Pastef ngeen ñëw fii ak seen équipe ngir lan ngir seet si ki xam ne mooy oustaz Pape Abdoulaye Diouf ibn Ousmane al Qoutani ci li xam ne mooy yëngu ci wàllu rab ci wàllum paj comme ni nga ko waxee ya Moussa mu mel ni tamit kilifa diine kilifa aada fu waaye mën a ne oustaz Pape Abdoulaye Diouf mu ngi lay jox loxo oustaz Pape Abdoulaye Diouf mu ngi lay yaatal ci moom ndax moom nitu ñëpp la fa tabarakallah macha allah kon mbokk yi yéen ko gisandoo di leen di wax rek bu leen di fàtte di abonné si suñu seen YouTube Gandiol TV di partager suñu lien ndaxte danañu dooleel bu baax a baax di jaajëfal di nuyu suñu caméraman Pape Maguette Fall ak suñu technicien ki nga xam ne mooy Baba Ba macha allah taala mbokk yi ngeen topp ñu bu baax a baax tey bu ñu doon laaj kan mooy oustaz Pape Abdoulaye Diouf lan nga ñuy tontu yaa oustaz. waaw oustaz Pape Abdoulaye Diouf moom mbindeef la moom Pape Abdoulaye Diouf baayam di Alhaji Ousmane Diouf imam Alhaji Ousmane Diouf waaye maamam di imam Abdoulaye Diouf moom lañu ma duppee muy sama maam mu mel ne kon muy nit koo xamante ne ci wàllu cosaanam ma xam-xam la ba mu jax tàkk maa ngi fii ci Sébikotane ci quartier Kip ci Tiwaawan ñu duppee ko ci Tiwaawan bu mag bële nga xam ne sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu moo ko duppee Tiwaawan ci ndigalam su ko defee nag mu nekk kërub cosaan kër la goo xamante ne ci mag ñi fi ne dama ne budul woon dara faw yàlla am lu mu fi def may faral di wax ne du ci man waaye ci mag ñi la waaw lépp ñoom la su ko defee loolu nga xam ne suñu borom teg na ko ci sama loxo ci wàllu xam-xam woowule ñu bañ cee yëg suñu bopp comme ni ko sama waajur Alhaji Ousmane Diouf rahmatullahi alayhi daan ma dénk ci wàllu woowu neewoon na lépp loo liggéey suñu borom nangul la delloo ko ci moom loolu mooy sunu lépp daal yàlla la sunu lépp yàlla la ci wàllu wi nag sama waajur boobu di Alhaji Ousmane tey ñëpp xam nañu mooy kan Dakar xam nañu mooy kan Sénégal xam nañu mooy kan àdduna xam nañu mooy kan
léppam njàng ak njàngale ñi mu formé kenn xamut nu ñu day ñii ñu ngi ci rajo yi ñii ñu ngi ci télé yi ñii ñu ngi ci daara yi ñii ay imam lañu kenn xamut nu ñu day ba tabarakallah kon ba tax na dana yomb ci Pape Abdoulaye Diouf li xam ne ci lay yëngu ndax ci ñi jiitu loolu moo tax. fa tabarakallah mbokk yi ñoo ko gisandoo comme nu ma leen ko waxee woon sànq rek li muy faj bëri na trop trop macha allahu taala waaye tey dañ si jukki benn point rek mu di si wàllum jinne ndaxte jinne dafa doy war mbokk yi ku jinne jàpp mënoo kaa yóbbu fi nga xam ne mooy police doo ko yóbbu hôpital la déedéet kon nag dafa am yenn mbindeef yi nga xam ne yàlla moo leen préparé boppam moom nag dafa bokk si mbindeef yooyu ñëpp seedeel ko ndaxte bëri na si ay fatkat yoo xam ne dañoo bàyyeekoo seen gox yu ñu juddoo dem foo xam ne kenn xamul leen waaye moom fu mu juddoo fu ko ñëpp xamee fa la commencé nag di prouver ba ñëpp nangul ko macha allahu taala kon nag dama naan rab wala jinne moo si gaaw kon nag amul benn sikki sàkk bu leen ko déggee di ngeen xam ne wallahi diggante leer ak lëndëm am na différence te dëgg nag dëgg rek mooy féete kaw fa tabarakallahu kon yaa oustaz nga dugg si lu doy waar mu di fajum jinne macha allah kon nag loolu ku wóolul sa bopp wala ku jàppul si lu leer doo si dugg de wallahi doo si dugg. macha allah oustaz Moussa tool yi bari na ñuy gàmm ak ñuy ras dem bokkut ñi di bàkku nangam ak nangam ñii ñu di leen di jaay doon nit yaa fi man doo moromu gaañi xam nga yooyu yëpp jarul ko man ci sama dëkk lay faje mooy sama cosaan ñi ma faj fii ci kàntanu yàlla bari na laa tuaddu wala tuxsa waaye mu mel na ci wàllu jinne ci nga ma laaj lu sunu borom def la waaye mën naa ne ci kaw la jógee toujours du ma fàtte ñi jiitu di ay kilifa ñi jiitu di samay waajur lépp lu yomb ci man rek gannaaw yàlla ci ñoom la mais jinne mbindaafoon la yàlla bind na jinne waaye yàlla bind na doomu aadama su ma doon wax ci wàllu jinne am na fu ñu ko doon dooree day yàgg waaye ci tënk jinne daal mbindaafoon la boo xamante ne ci soppar ñiku mën na soppar ñiku di ngelaw moom jinne mun na soppar ñiku di xaj mun na soppar ñiku di muus mun na soppar ñiku di golo mun na soppar ñiku di jaan mun na soppar ñiku amee jëmm doomu aadama boo xam wala boo xamut. kon saa mën nañ fa gis ne kon bër na si ay yàqutef yi nga xam ne mu ngi am si àdduna jinne mu ngi koy waral. ñoo tas àdduna xam nga afaarit yi kuréel la ci jinne ñoo xam ne yàq rek mooy seen mbir te ñu ngi rey ñu ngi sànq doomu aadama yi xam nga tey ñoom boo xoolee ñun nu ñuy jéggaani di tukki di dem ci ay dëkk noonu nañuy jóge ci ay dëkk di ñëw fii ci sunum réew waaw mais dafa fekk jamono yi ñu toll dafa raw ndax ñee ngi dem ëndaale ay jinne ci ay nit ñoo xamante ne walla palteef walla àdduna moo leen ñor moo leen saf ñu dem jéggaani ay jinne waaw yeneen ak yeneen waaye jinne ci ni ma la ko mën a waxe buy dugg ci nit ci wàllu soppar ñiku ngelaw mën na ñëw dugg ñetti duggin
biir tànk. est-ce que xoolal loolu kon tey mbokk yi kon boo leen seetaan ngeen xam ne kii li muy wax daf ko peek daf ko maîtriser fa tabarakallahu di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam di wax ne képp ku bëgg a jot suñu sëriñ bi fa tabarakallahu da ngay woote si 77 655 22 29 ma baamtuwaat ko 77 655 22 29 mu ngi sebi xotaan boo ñëwee ba si arrêt bi ñaari poto rek si kiip fa tabarakallahu foo laajte oustaz Abdoulaye Diouf ñu indi la fi foo ne imam oustaz Abdoulaye Diouf ñu indi la fi foo ne sëriñ oustaz Abdoulaye Diouf ñu indi la ko kon fa tabarakallahu macha allah kon tur yooyu ku ko dégg ñu xam ne kii ku yàlla may la kon nag di saax seen ngeen di abonné si Gandiol TV mbokk yi waaw oustaz kon man laaj la ba tey kon ki nga xam ne mooy faj yan metukaay la war a jël ak ban comportement la war a am ndaxte jinne dafa doy waar ku taxawul si lu dëgër pour see dugg kon nag loolu junj nga ko si sa juddu macha allah garmi jur la mu di alxaaji Ousmane Diouf doon na nitu yàlla bu mag a mag bind ay woy yu am solo jàngal ñu bëri fii si Afrique jàngal ñu bëri international macha allah taala waa madrasat Mouhamad Tayib kon nag jëmm ji waa Pikine xam nañ ko waa Sébikotane xam nañ ko ndaxte fa la dooree waa Parcelles waa Ndiassane kon nag macha allah mën nañu wax ne waa Sénégal la ñu ko réeree bëriwul kon mbokk yi kon ñu bàyyi leen ak suñu sëriñ mu développé bu baax a baax. jërëjëf Gandiol TV Oustaz Moussa ak équipe bi nga àndal maa ngi leen ñëpp macha allah li may wax ci wàllu pajum jinne dama lay wax ne ñii dinañ ci dugg ngir ñàkk pexe amoo looy def nga jékki-jékki rek sol sa garaamu bu rëy di tànqal nit yi coow yu dul jeex di teg ay dil ak ay nit ñuy daanu lu rab nga ne da nga leen di faj wër àdduna dugg ci YouTube bi dugg ci fu nekk di wax kasaw man samay mbir dem wut noonu ndakaaru gële yàgg naa fa lool su ma neexoon nekk fa donte na Sébikotane ci Ndakaar la bokk waaye dama ne ku ñemeñ dellul fa nga cosaanoo loolu may dëkk mais wax ji lan la Ndakaar war na mën a am ay fajkat mais ñëpp tamit xajuñu Dakar bu dee dimbalin doomu aadama yi rek moo leen tax di jóg yàlla rek moo leen tax di jóg ma ne kon du Dakar rek muy jëmuwaay moo tax dama ne fii lay toog te wax dëgg yàlla nit jóge na Europe ñëw ma faj ko lu leer nañ koo xam ne bi muy ñëw yàlla xam na ne ni mu mel ak bi mu yegsee ba sama rakk ne kii ndax dinañ ci mën dara ndax dafa xawoon a tiit ci commencement ndorteelu faj gi man billaahi wal kitaab incha allah dina jóg ndax yàlla rek laa wóolu ci samay mbir waaye ni ma ko waxee noonu la amee ñetti fanu yàlla la ñu am moom ngi dox di dox ay soxlaam waaw ak yeneen ak yeneen. wallaahi loolu moom mën nañ koo seede ndaxte si kër gi fa tabarakallah nit dana fa ñëw buy ñëw dañ koy jàppoo am na si ñoo xam ne sax bu ñuy ñëw dañ leen di yeew waaw bu ñu fiy jógee macha allah xel bu dal lañ fiy jógee ànd ak sago kon nag wa ma shahidna illa bi ma alimna kon nag loolu ñoo ko mën a seede mbokk yi kon nag maa ngi di saaku seen ngeen di woote si numéro bi mu di 77 655 22 29 kon nag fa tabarakallah kii mooy oustaz Abdoulaye Diouf macha allah borom xam-xam bu mag bi kon nag macha allah nitu daara la ko am yërmande la borom xol bu rafet la mu ngi dimbali néew doole loolu mën nañ koo seede boo ñëwee si daara ji rek li ñu fiy fekk si nit wax dëgg fi yàlla macha allah lu ñuy sóor par jour rek mën na dundal li nga xam ne mooy lu doy ni xew kon nag macha allah taala kon xam leen ni kii wootewul pour mën a dundee nit ñi waaye dafay dundal doomu aadama yi di dimbali doomu aadama yi fa tabarakallahu kon ba tey ñu ñëwaat ba tey si jinne oustaz. waaw mën na wax sànq ñetti duggin yi la am bopp biir ak tànk bu fekkee nga toog duggin yi ci bopp bi ngelaw li fal la ko sànni mën na jaare ci baxu bakken yi mën na jaare ci nopp yi mën na jaare ci gémmiñ gi ba ci bët yi dégg nga li mu wax ngelaw loolu nag su ñëwee ci
bopp bi ci yuur wi du ko yëngal waxtu wi nga xamante ne fa la ko waxtu woowu la ko duggee saa su waxtu woowu jotee bopp bi day metti waaw dose bi day dolleeku weneen sànni wi ci biir mooy bu fekkente nit ki dafa tëdd ci biir la koy sànni boo toogee ci bopp la koy sànni boo tëdd mu sànni la ko ci biir ah waaye nag bu fekkee yaa ngi dox la koy sànni ci tànk sànni bi nag mën na la metti léegi bopp mën na la metti léegi biir mën na la metti léegi tànk mën na la metti léegi waaye mën na it tamit bàyyi la ba weer bàyyi la ba at bàyyi la ba ñaari weer waxtu wu ko neexee rek ma Moussa jinne dafa garaaw jinne nag ak rab dinaa la ko wax jinne xeet bi la mais rab jinne la mooy jinne ju dëkk rab mooy jinne ju dëkk jinne bu dëkkee ci nit ki rab la jinne bu dëkkee ci dex rab la jinne bu dëkkee ci géej rab la jinne bu dëkkee ci kër rab la. kon ñu ne si tur yooyu ñu yor xàmb yooyu yëpp mën nañu ko tuddee rab. rab la waaye jinne la. leer na nañu kay. rab la waaye jinne la. macha allah waaw su ko defee nag déggu ñu ne rabu dëkk sàngam rabu dëkk sàngam. leer na. waaye nag mu mel ne ci wàllu woowu tooke la lay sànni. bopp bu metti mën nga dem hôpital. mën nga jënd garab yu dul jeex. mais du tee metti waa nga fa. yaa ngi dégg parce que dafa la sànni tooke ngelaw li mën na nag comme dëkk na ci bopp bi ndax jinne fu ne xaj na fa fu ne mën na fa xët jaare fa dem yàlla moo ko may loolu waaye Oustaz Moussa jinne bi ci bopp bi mën na nekk ci bopp bi diir ba nga ñëw ci fajkat mu rocceeku bàyyi la ak ngelaw li loolu di am mën na ñëw ba tey mu nekk ànd nekk dëkk ci bopp bi léeg-léeg booy traité boo tegee rek mu yuxu parce que mu ngi ak moom ca saa si lay wax ñoo yéeme waaye seen wax problème mooy ndax li muy wax dëgg la wala du dëgg yàlla may na ma ci bu waxee dëgg ma xam bu fenee ma xam ndax am na jinne yoo xam ne ñu ngi ànd ak man di ma jàppale. waaw kon oustaz foofu mën naa faa ñëw kon mën nañoo wax ne macha allahu taala yéen yàlla mën na leen booleel ay taalibe yoo xam ne ay jinne leen ñu doon ñoo xam ne ñu am doole la ñuy doon di ànd ak yéen kon loolu macha allah yàlla mu ngi wanete ne teraanga bu mu defal doomu aadama kon yéen dañ leen di war di ñaanal ngeen am wér ak gudd fan macha allah. jinne yi nekk ci man ñu jigéen ñu góor ñu baax jullit nañu def très attention am na ci fajkat yoo xam ne dañuy lëngoo ak jinne yi xam ne du ñu ay jullit. ah waaw jinne yu saay-saay jinne yi xam ne dañuy teg diil dañuy dem di leen rëbbal ay nit dugg ci ay nit dem Cees dugg fa ay nit jinne bi mooy wax ci laa muy nit ki da nga ni mooy yóbbu ci diw yóbbu nañ ci Oustaz Pape Diouf yóbbu nañ ci Oustaz Pape Diouf yóbbu nañ ci Oustaz Pape Diouf. loolu mën nañ ko tuddee comme genre agression de. agression la. est-ce que bu ko defee nag man jàpp naa ci jinne joo xam ne ci yu mel noonu la. damay bañ a wax tur. wa tabarakallah di la ñaanal rek ndaxte li nga mën si ñoom état mënu si dara benn avocat mënu si dara procureur mënu si dara kon nag yéen war nañ leen gëstuwaat jox leen seeni droit gën leen a teg seen teguwaay macha allah taala oustaz kon daal wér bi daal yàlla na ko yàlla yokk kon nag macha allah mbokk yi yéen a ngi si seen Gandiol TV si seen émission Asrar di saaku si yéen ngeen di abonné di partager liens yi fa tabarakallah ndaxte Gandiol TV su liy bégal askan bi di leen amal njëriñ rek si lay dox
kon mbokk yi dee leen woote si numéro bi 77 655 22 29 kon oustaz ma laajaat la beneen question kon jinne yi si seen mbonte buñ si bëggee mucc il faut ñu seet zaar ñu mel ni yéen te woote yi bëri na trop trop léegi kon seen zaar yi il faut ñu leen di fësal pour ñu mën a xam ne daal dëgg ak neen bokkuñu kon nag yéen lan mooy seen secret. waa xam nga seen émission bi sax asrar ngeen ko tuddee secret boobu du lenn lu dul jël lépp jox sunu borom tegu ci njub man am na ñoo xam ne dañ leen di autoriser ay fajkat mais dañu waroon balaa ñu autoriser kenn ne fajkat la ñu am cay firnde yu leer nañ ne est-ce que fajkat la secret bi daal du lenn lu dul tegu ci njub balaa ngaa taxaw taxawaayu faj yow ci sa bopp na nga njëkk a wér gi mooy lan njub xol mi xel mi lépp na set na sell ragal yàlla boole ci am na ci ñoo xamante ni dañ ne ay fajkat lañu te di tëddee ay jaamur wallahi alazim tëddee ay jaamur man bu fekkente ni mineur nga wala nga am loo sol noo mel dama naan demal nga waddu demal nga nàngam bu dee borom jëkkër nga àndal ak sa borom kër mineur àndal ak sa wéyjur wala sa kilifa léegi bi noonu lay demee mais yaa ngi ne yaa ngi faj sa loxo ci ndaw si fu ne loxo bi yaa ngi ko teg fu nekk yaa ngi ko teg ci ween yi yaa ngi ko teg ci fu nekk nga ne da ngay faj allahu akbar même yaa ngi faj nit ki xam nga ku jinne jàpp day fitt bi tax lu nekk mu def jar na contrôle dafay sell samay jinne yi yooyu yëpp dañ ci waxtaan kii faju daal na am nu mu mel ci yiwe waaye bu fekkente ni kii faju yiwul yow mi faj yiwuloo foofu faj nekku secret bi daal du dara lu dul gannaaw baatin bi ñu suñu waajur jox gannaaw li xam ne suñu borom yi yënkeewal nañ ko ndax ilmul ladunni ak ilmul iktisaabi xam-xam bi da nga koo sàkku da nga ko jàng sonn ci suñu borom jox la ko waaye bi suñu borom moo la ko yënkeewal ngir sa xol ngir sa yiwe ngir sa yaatu ngir sa yéene nit ñi lu baax. macha allah kon dégg nañ kàddu mbokk yi kon mën nañ see jàngatee macha allah ragal yàlla ndaxte lu ñun mën nañ ko seede ku ragal yàlla la ku bëri yërmande la ku jub la. macha allah kon dañ si déggee ba tey ne nekkul ku nekk rek moo mën a jóg faj oustaz. déedéet xam nga ndeysaan ñu ngi tas kër yi fajkat yi ñu ngi tas kër yi man oustaz Papa Abdoulaye Diouf maa ko wax seetaan naa benn fajkat ndeysaan ma am lu ma metti ndax jinne bi nee na dafa wax maanaam dafa joxe turu benn ndaw mag la maa ngi dëkk sàngam man maa ko jàpp mais kii faj moo taxaw ne dëmm yi sax seetal baat boobu allahu akbar dëmm yi sax ñu ngi jëfru taxaw ne dëkk boobu yëpp kenn ñemewuma maa fi mën saa yoo ko waxee weddi nga sa bopp te waxoo dëgg boo ne yaa fi mën ndax wa fawqa kulli zi ilmin alim loolu la suñu borom wax kon bokk dañuy def très attention tey la fajkat yi gën a bari tey la nit ñi gën a feebar tey la borom xam-xam yi gën a bari tey la nit ñi gën a réer tey la borom alal yi gën a bari tey la nit ñi gën a ñàkk bu ñu nax nit ñi dafa am ñoo xam ne lii yoon ci ay fajkat dañ leen waroon jàpp ràpp tëj man am na koo xamante ne États-Unis la jógee ñu ngi doon déggante bi mu ñëwee ndekki am na ci ku mu nekk kooku di ko roppat weer
mu woo ma bés fekk sonn na man ko foo nekk mun ma ci Serigne Diw fii ci Dakar man ko léegi nag ndax yaa ngi tane mu ne ba tey man ko ñëwal gaaw dafa ñëw wallahi lazim bi ma koy faj mu ko filmer pour mu envoyer ko borom këram bi ko borom këram gisee dafa ne musuma gis lu mel nii mu wax man ni ko sëriñ bi naxee wallahi lazim ram bi day gudd ñu ne ko demal nga jëndi ndox mu génn bëkki na yi tee ko déedéet parce que comme encaissé nañ ko di xaar keneen ku ñu encaissé mais yëf yi caaxaan la ana faj ak i bàkku ana faj ak i tàccu ana faj ak doo nit yaa fi mën buñ la ko waxee xam nga fan nga yegg li Firawna waxoon ana rabbukumul aala te su boobaa lay ñëw mooy fa axazahu llahu nakala al axira wal ula jërëjëf fi zalika la ibra liman yaxsha macha allah yal na yàlla yokk sa taxawaay kon lu ne am na fi ay casting sax am na fi ñi nga xam ne dañuy complot waaye lu dul dëgg du yàgg kon nag macha allah taala yéen a ñuy seetaan ci suñu seen Gandiol TV di sàkku si yéen di ngeen di abonné di partager suñuy lien di jaajëfal suñu caméraman ki nga xam ne mooy Maguette Fall ak suñu technicien Baba Ba kon oustaz xam naa bu yoon jeexul wax si du jeex incha allahu taala képp ku la bëgg di suivre ne la suivre ci Gandiol TV képp koo xam ne soppay oustaz nga del dooleel Gandiol TV di abonné di partager lien yi kon nag xam na sa kàddu gu mujj rek bu dul tàkkali ko incha allahu taala. jërëjëf Oustaz Moussa di wax rek li laay biir nit ñi nañu yeewu Oustaz Moussa dinaa la wax benn mbir dalay jàpparee sax man sama consultation xam nga ñaata la 2000 francs ñeenti téeméer. kooku kay daanaka amul dagg ticket. ñeenti téeméer laa lay laaj ba ma gis li ma gis yow ba pare ma ne la nag paj mi nii lay demee laaj mënta ñàkk la liggéey bi dafa metti waaye am na ñoo xam seen consultation ñetti junni la ñaari junni la mais bu ñu nax nit ñi am na koo xam ne dama am na ku mu dem police si xaar mu ne ko 75000 ñun nag duñu rey déedéet xërëm la duñu rendi ñu dimbali rek waaw alxuraan rek te dinaa la wax dil yi nekk ci rey dinaa la wax dil yi nekk ci rendi dinaa la ko wax lu tax ñoom ñuy reyloo nit ñi di renloo nit ñi dinaa la ko wax. kon nag mbokk yi gis nañ lu duuf si nag bi xaju si cin bi macha allah di ko ñaanal yàlla rek kon nag képp koo xam ne nitu dëgg nga boo déggee dëgg rek fa tabarakallah di nga ko xam kon kii mooy Oustaz Abdoulaye Diouf nekk fii si Sébikotane kip boo wàccee ñaari poto rek fa tabarakallah foo ko laajee rek incha allah taala danañ la fi indi kon nag li muy faj bëri na waxoon nañu leen ne képp ku ñu liggéey moo si mën wàllum cat moo si raw kaaraange rab jinne ndoxum siti toppum siti hémorroïde ku nu takk xala góor gu tele góor gu néew doole si wàllum sëy jigéen ju mënta am doom jigéen ju taxaw ci am doom jigéen ju juddul am bànneexu sëy kuy ëmb muy yàqu feebaru sedd wàllum bayre problème mu kayit képp ku ko am mën nga ñëw kuy njaalo moo xam góor la wala jigéen macha allah moo si raw kuy tux ba koo bàyyi kuy naan sàngara ku nekk si ay jafe-jafe fa tabarakallahu kon yooyu yëpp macha allah oustaz daf si yëngu ba si wàllum diw bopp macha allah yàlla may na ko si lool wàllum jaaro wërsëg bi nga xam ne ubbeeku la kaaraange la macha allah yàlla may na ko si xol buy metti biir buy daw kon fa tabarakallahu jigéen ju bëgg am borom kër yëpp incha allahu taala fa tabarakallahu ku si ñëw yàlla dana la saafara sa soxla fa tabarakallahu macha allah di jaajëfal waa Gandiol TV fa tabarakallahu yal na yàlla kattan leen yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla jàppale leen si bépp côté kon seen émission la woon Asrar ñu ngi woon fii si Sébikotane kon ba beneen yoon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Get